بي وريني لا دنيا امون ملوكا جوخلا خن لا سوبو مور لا لا اله الا الله ندم جلنا سملا سوف ديسنا يا تو يا امك دندو افمر سنتنا لا غوس نوان ما نياري بور توكينا Fana Aïssa tantou yo fo djégué xam Aïssa tantou ay ñawal arga ñawal kay rassemblé wol nga ñew rassemblé wol nga ñew fen yu toy xep ma fi am wa papa lu xew way lu xew kay ay fen xew ay fen nekato wol liñ mo waxon de depp amul ku dé amul ñuma fenal ci kër gi nek ak fi ñewon dil wa papa tok wallahi wallahi damay tok ci ay fen tay la jommi waw billahi wallahi tay la jommi ndax ta nak wa borom day julligé kuko yéna fandé yow ya fay fandé man dama am sérigne am wéru way ta ko wéru do nekh boma naka la jël wota ñu dem ba jup wi li ngara doomu adamé yi wacc parce que bobu dañuy tour ndox ñepp di préparer wu di défarat pour ko bëgg lek kuy talal say tank waaw bu joggé wi li ngara presque attend arrêt bobu arrêt ya demba ya fa bi la cey tek moy fi ñuy jaay banana bi naka lañu jup ci banana bi ma doon jënd sax billahi wala jëtuma ko jël mayma jayma banana avant tu coup téléphone sama téléphone sonné ma jël téléphone xol de nga mam né allo tek sama nop de nga mam moy xaban man mi gañ billahi wallahi non papa ra bamel la wowe yow nek bay ban bamel xaban jël man koku ka la xaban mune man la xaban man incité nako xaban yow la xaban jonne mune man la xaban jonne yow mbay dama la gëjë sax dégg dama lay jëma wo défal liggéey bëk ñom seen mané ko amatu ma lumay wax man ko koy wax ndekete wote dan ma lalal plan pour ma gënë kër gi ay fan la xaban xamal na ma gëj na ma wo way li ma gëjë wo yëp man xoma kon biñ fi ñëwé ba tay li ngeen dégganti wul parce que xaban mu ngi dund xaban mañ ci jamm mi ngi dund néna ma jot na ma né sax ñëwal ba gis ma mané ko no man gëm na la bal ma répliquer wu ñëwaat ci kër gi li mo ma fi indi waat ndekete wote ndaw si fi ñëwoon ak appel yëp ay duul ak dajalé di fan man da ngeen ma mëna gënë kër gi papa may ma di duur seeni duul di bëgg ma gën papa na sa xol sent seyefa yaro li seyef la li yow ya ko mom yaro bon nga yaro soxor nga yaro iñan nga man dama xamul yow yaro yow bon façon doomi adam fi imbécile la xam nga lan la dimbali ma la wax solo par lay def non yow wax ak yow dafa bëgg jot kon xale bu jigen bi ñew yena tek sen dil ray sama papa man wa yow loy melni domu sama kanam ya ko gëna don jabal ya ko gëna don jabal xolal ay go ya mar ci kuddu ñu roof la ci dayé té la wax yaro li ya mar ci kuddu ñu xolal bu lay ma fonto dama xam fu ñu jogé ak seen wax dama xam kuy kaban ak mbokk ndey kaban wu bi baay ndey kaban dama xam ku kaban kabané fan la kabé ak fan la ñew ngeen may bëgg ray ay kaban ñoo jaay wax la la wax dama sama yandi ci kaban ku lek morom lam ñam ta ñoo lan moy sama moy yandi ci kaban man yara yow la yaw la wa ma tay kon yaw wa kay ma gurusé ma tay la ko gurusé ko tay ma gurusé ma tay la ko ma gurusé ma tay la koy motaliko papa ma gurusé ma tay ma kay motaliko waw ma gurusé ya tay la koy motal man dewma tayuma demal tok demal tok ici c'est toi qui se parle là tu dou di fernand ay remal da ngeen ma ma gëna kër gi yeen ku len mak sa mënu adéré kër gi c'est langage monsieur ma dou la monsieur dou la monsieur yow yaay kan monsieur nga ba xolal Yo papa demal sa langage ni dou la monsieur rewul wala la yow bal bu wax nga jël sama sac jattu sa go yaba gal am sa bal yaba te bay bagati li ken musu ka gi yobul ma sac bi barki rasulullah tay je veux mourir yow yaay tan dou kat nga saw xan kat nga wili pandeur nga dina yow ya lan nga man mëna ma gën fi muy gatch nan di tag ndaw si xoma fo lan ko lijeenté ma ngi ni lal ma gennuma kanda mo may la ndox may ma ndox dama woru tay ma togal nga lek ba sour nga nan ba man nga dal amen lo comme nga xabana ngi dundu alhamdullilah rabbil alamin dox ma ndox ma nan xam leen fi ngeen di yam ak man
كابان هم فم كابانو هم فان لا كابي هم فان لا ديمي هم فان لا ديكي سما يون نيكو سما يولا دوغن نياو سما كير ناك ديما جيما حمد الله يولا دوغن نياو سما كير ديما فونتودي ني ديم بابا جوغل واخنا لا لو لير ناك سيرتو يوب لاي واخا دوغن نياو سما كير لا واخ ديما فونتو بوما خاتتي ها سام باب بوما خاتتي بوما خاتتي نانغ كو سي генي بام ما سي генي ها ابي جوغل سما بي داي جوك كاي موم بوغول ساخ توك ساويت واخ بابا ديما ام سايا ديما جوغو بارا داما جوغول بابا ديما منال نا سما بوب ياو لو باخ ما ني بابا ديما دوك نيتا كي رسمي بي دافاي تاج داما كوي داغ تابيت كي لوم بغ ني ديم تي ياو يارو سولاي لا ولا ملاي يارو سانال nga كركي سانال nga ساي واكر سانال nga سا جبر سانال nga كي لا جورال دوم و وا يارو سانال nga ني ياو لي ران لا يالنا ما يالا موسال تي ياو صوفنا سولايدا صوفنا ملايدا سولايدا سولايدا ملايدا وا ديما سولايدا ملايدا وا ديما سولايدا ملايدا سولايدا ملايدا سولايدا ملايدا سولايدا ملايدا دينالي يا 4 اور ياو سولايدا ملايدا اور هد لا لاي حار اور هد لا لاي خوج باغا فيت ياو خامولو ما ادني يا كو بلال جيري دنيا كو ميرن مي جوما اندا كغوندا دنيا كو بلل جيري دنيا كو ميرن مي دو واتي فيغا توغ نا يو تام نا قال مان ما لا و دو ام توتي ريسبكت وا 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 اما مان جو سي في اي بي وا mo mota dul suma toge yo damay wacc a zero quoi amota je préfère me rester debout quoi comprends ayo lay waxal boy grand wa dimani man leg lay da nga rew nekhul ba nekhul waye da nga rew na wa lu nga ne ma man dama rew man sa morom boy la alsen lima lay yoni ci sa papa musuma len amel dam len di fay demal dama sok dama wara am gan da wara am gan waaw après sama rak bi joge amerique da wara ñew après keur gënal neeg bi la ko bëgg neeg bi zéro fra mo fa nekk dama bëgg jënd matelas ak ki wala ak tapi pour tégal ko pour bu ñewé mu mëna am fu mu tëdd ko xaliss kessé la am ni si ki Donald Trump yi société Donald Trump yi le nekkone ah ci Touba bi Touba bi fu Amérique la nek dip mi de calé ah waaw sama rek la ñoo bokkunde ak bay ko yeneen bokkunde ak bay sunu bo yaay yi ñoo bokkunde ak bay ah ok ko de mo lo mon kon te yaay Sénégal di dawal Farif Mbab ko muy fele Amérique doyna waat dal yaalla mo ambiram kenn xamuko waaw legi waxal sa papa mu jox ma sa ko jara 100 su ko defé 110 lay doon 110 ah ma waxuma lolu am nga wajur yow bi nga nekké boy safoulay bi nga nekké boy amon nga jom quoi danan nga jël saretu mam wuti ñax jaay mais bi nga amé dom ba tay moy sa dom bi vigneur ba tay gisunu nga réussir ci life bi parce que alseni li nga may wax waxuma ko dama ni la dama ci ma ci sa papa nga waxal mako mu jox ma 100 après na ko jox da yo wax nga rek yene nga am instant ni wax nga mako legui bayima yeugali ko da nga xawa ñak full tour quoi parce que yow sa morom yi pay am nañ doom paré am voiture bo xamanteni day am volant am 4 pneus comprends nga legui na yow mi yalla indil la ci monde bi mais nang wo def sa full life sa fayda mën nga ma dimbali nga dem ci sa papa nga waxal mako li may soxla laisse moi terminer da nga bayima ma wax li ma soxla ba paré sama xol bu fexé amna temps madame mani papa yero neno nga lebal ko 100,000 mu fay 110,000 110,000 waaw lolou la wax lolou moy liggeyam tedd waaw lolou yalla moko dafa liggey am mu nekk ci jeunesse bi fowul quoi comprends nga legui nak amu problème puisque yow yalla mo la indi je vais regarder les choses telles qu'elles sont je waaw je te dimbalerai inshallah dina dem ci pa bi neko yero puisque mom nangoul job nangoul travail defoul dara dafa ñak jom raw ngeen ko legui
jappale ko te yalla tax quoi julit mom loko oppale rek bu ko ko won quoi voilà c'est ça jappale ko inshallah inshallah wa ma ngi lay xaar wa lele xol fompel mo fi tout rek affaire bi sama ki holen damay sag sa ndey na sama ney man non da degluma damay sag sa ndey demal la yoni demal nga expliquer li nga waxal mako su papa bu mu ci jema déplacer da nga xawu con demal li jentim li yow fo gisse miskin di saga waté yow bo saga essay buñ la teyone sax do am lo fayé man da depo nga nek yow amo dara bul halat wa ko amo dara du halat comprends nga wa demal lay mënoma pompal li wa bo ñëwé ma pomp lay mënoma pomp dé lay rétana ay dem rek youtube ay rétana yow ah bi saful bi neexuma dé xolal nak am nga lan na yow saraxal day fukk bol tamio ay retal nga lo mo tax tamio wa bu ko defé ma ngay dem mais ci sen douci nitit lolou yeb bu ko lijeenti demal rek ni mu lu yoni demal ma ngi lay xaar de nga al sen wa sama copé nga jaar ma benen yalla mo ñu bolé da nga baax yero yow dama bari xalit yow amo demal ñew merci wa demal ñew bisit dom haram ak dom haram ki ñak baaxul quoi bisit deug wu ki yal nako yalla ray ak papam yeb I'll be worried in hell, love.